dalal na jaam ñoo leen ko diggoon moo tax it tey dañ koy tàmbali tey dañuy waxtaanee jaar-jaaru saxaaba yi ki ñu nar waxtaanee tey nag mooy ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon mooy ku liggéeyal islaam mooy ku xamoon mbuuti alquran mooy ku fonkoon sunna mooy koo xam ne ba muy tuub amagul fukki at ak juróom-ñett nga xam ne Musab ibnu Umayr ba mu ñëwee dafa waaree la leeru lislaam dugg ci li nga xam ne mooy xolam mooy ki nga xam ne fu ay mag toogaan moom lañ daan laaj yu sew yi mooy ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewoon ne ko ba ñuy dajeete yomal xiyaam ki ñu waxtaanee nag du kenn ku dul Muaz ibnu Jabal. Muaz ibnu Jabal mu ngi juddoo foofu ci Médine ci atum 601 nekkoon xale nag waaye bi Musab ibnu Umayr ñëw di woote da ko jege ngir xam la mooy diine yemu ci mu jàng ko daal di xool li nga xam ne mooy leeral diineem mu daal di ci nekk ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seet mi Médine fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk mu nekk fa di laaj ngir digaraal daal di mën a xam ba wax naa leen ko Muaz ibnu Jabal bokk na ci juróom-ñett yi nga xam ne bi ñuy dajale alquran bi woon na ko Muaz ibnu Jabal nekk koo xam ne toogul benn place foo ko fekk képp koo xam ne da nga bëgg lu leer moom ngay woo ba ci Aboubacar ak Omar sax Muaz ibnu Jabal lañ defoon li nga xam ne mooy shura muy conseiller waaye tamit nekk koo xam ne day liggéeyu diine maa lañ koy nettali ne Muaz ibnu Jabal moom la ñu tànnoon ngir yóbbu ko Yemen dénkaane bi nekk dénkaane bu am solo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muaz ibnu Jabal daal di jël gëléem jarax la teg ci Muaz ibnu Jabal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne Muaz kaama dénk la li ma lay dénk mooy boo demee ba Yemen jàngal leen waar leen wax leen ñu xam seen boroom Muaz ibnu Jabal dëkk la ñoom xamante la ñoom bu lekk mukk di tuur nang leen di def comme sa bopp xamal ne nag lii ma lay wax Muaz ibnu Jabal mooy conseil yu jëm ci yow boo nekkee foofu Muaz bu lekk mukk alal joo xam ne daganul foo tollu Muaz na ngay laab te foo tollu na ngay saxoo sikar te lii ma lay dénk Muaz nanga ko téye bu baax te ndax wóorul jamono yi di ñëw wala at yi di ñëw man ak yow ñu fekkante ci Muaz ibnu Jabal ba mu déggee loolu daal metti na ko lool mu jooy ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal mu daal di dem mu nekkee tamit Yemen loolu la fa nekkee waare jàng ak jàngale nekkoon koo xam ne saxaaba yi fonkoon nañ ko saxaaba yi kon ñu ko fonkoon nañ ba ci Omar booy xool sax fi nga xam ne moom mooy Palestine Omar moom moo ko fa yóbbu woon ngir lan jàngale fa sunna ak dugal li nga xam ne mooy tawxiid ci jaam yi nga xam ne ñoo nekk foofu waaye Muaz ibnu Jabal mosul bàyyi tamit benn yoon ba Palestine soxlaa dafa dem fa nga xam ne moom mooy Amwaas nekk fa di waare di jàngale ba peste ba daana fa leen fekk peste boobu nag moom moo ko yóbbu li nga xam ne muy ci boromam am na ñuy wax ne bés boobu nag bés bu yéeme la ndaxte Muaz ibnu Jabal ba mu xam ne dafay faatu mu ngi naan yow mii di dee yow mii nga xam ne la ñëpp di xaar da ngay yàgg te yéex a ñëw man Muaz ibnu Jabal dama la doon xaar parce que xam naa ne bés bii dañ daje xamal ne sama àdduna nekkee ma fi lu dul di woor ci bés yu tàng jër guddi gi ma koy jaamu yàlla di def ay naafila te lépp lu ma yor xam naa ne miskin yi moom moo ko moom li may def daal mooy boo ma jëlee nag ma yóbbu fi nga xam ne mooy sama borom ndaxte mën na mënti koo ak moom baati mujj yi la Muaz ibnu Jabal daal di wax ba muy génn àddina kon jàngee nañ saxaaba boo xam ne xale la waaye tamit liggéeyal na li nga xam ne moom mooy lislaam ndaxte xare bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare fekkee na ko fekkee na Badar fekkee na xare Uhud lenn donc moom lay jooy mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko njëkk génn àdduna te boobu fekkee ko dégg naa liggéey di wax dafa dem ci kër Aïcha daal di ko wax naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon Aïcha ne ko da ngay dem ci ki nga xam ne moom mooy Fatima ba mu demee ci Fatima daal di koy laaj ne ko Muaz ibnu Jabal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte na la ndaxte métit bi da ko jàppoon Medina kenn nekkul ci jàmm ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon gis mu daal di wàcc mu laaj saxaaba yépp ne leen ani Muaz fan la dem ba ñëwul ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muaz ibnu Jabal ma nga fa nga xam ne mooy Yaman Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di la nuyu ne nuyu leen ma Maas te ngeen ma dénk it Maas te ngeen ma waxal Muaz ibnu Jabal doxale naak moox ye Yaman am na sax benn taarix boo xam ne dañ koy faral di waxtaan ñu ne Muaz ibnu Jabal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na ko laaj ne ko Muaz su ma la yebalee Yaman lan ngay àtte
Muaz ibn Jabal daal di ko wax ni ma àtte alquran mu ne ko bu newul ci furqaan mu ne ko ma xool si sunna mu ne ko bu ci newul mu ne ko ma xool li nga xam ne jëfe nañ ko sa kanam taw xoo ci mu ne ko bu ci newul mu ne ko su boobaa ma door àtte sama xel. lan la mën a jàngee ci saxaab bi di Muaz ibn Jabal mooy nekk ndaw taxut am jom taxut bëgg diine taxut bëgg yàlla nekk ndaw taxul gis lu baax nekk ci waaye nekk ndaw taxul ay mag wóolu la te Muaz ibn Jabal ñu bëree ko wóoru woon ba saxaaba yi ba ci Omar ba ci Ousmane ba ci ki nga xam ne mooy Aboubacar defoon na ko conseil luñ daan def dañ ko daan saytu ndaxte na xelam mu sell waaye tamit ak jàmbaaram fekkee lu bëri fekkee xare yu bëri fekkee xare Badar fekkee tamit li nga xam ne mooy xare Uhud mu nekkoon koo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na conseillé daan na ko jàngal lu bëri ba ci mbóot yu bëri Muaz ibn Jabal da koo xam ne bokk na ci nga xam ne buñ daan bindaat alxuraan wala buñ doon dajale alxuraan moom bokk na ci juróom-ñett yi nga xam ne da cee bokk waaye bokk na tamit ñi nga xam ne seen àjjana ñoom la Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon leer na comme ni leen koy waxee rek Muaz ibn Jabal nekk na saxaaba boo xam ne saxaaba bu mat a roy la. mat naa roy ci xam-xam ndaxte borom xam-xam la mat naa roy tamit ci sunna ndaxte ku ko fonk la mat naa roy tamit ci li nga xam ne mooy ak jàmbaar nag te xare na mat naa roy ci mission yu sori ñi nga xam ne mënuñ ko daan yónnee teew mu dem mat naa roy ci gëm yàlla ndaxte ba ko peste bi dikkalee jàmbatul dafa toog mu ne dee yow laa doon xaar mosuma tiit sama àdduna xanaa kañ guddi gi may jaamu yàlla nga xam ne mosuma koo bàyyi ak bëccëgu weeru koor yi tar te muy tàng jër te mu ci daan woor kon booy jël sama ruu bi jël sama ruu bi nga daal di may dendale ak ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci àdduna bi nga xam ne mooy gën di mindeef ki ñëpp fonk mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taarixu Muaz ibn Jabal nag fii lañ koy yemale di leen wax ni ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci Islam Ca Kanam jërë ngeen jëf.